Assalamualaikum. Tok ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar bu baax di len jox sen waccuay ñewon nak tay ji indi watal len haricot vert bi parce que haricot vert bi mi ngi ci marché bi ba tay da di ci def benen recette rek neex machallah te simple bi yon sauce haricot vert bu and ak pomme de terre ak nen ya sur le plat mom lañuy def tay li dem ci recette bi nak gis ngeen ko amna 500 grammes haricot vert mo nek ni 500 grammes amna liberu pomme de terre liberu soplé ki kani chili bi la bo xamné damay dindi dom yi ci bir dang koy dagat def ko ay lamel dindi dom yi feug ko bamu set raxas ko bamu set moy tax du saf té da fay neexal sauce machallah mo nek nonu dina am noqas wayal dina am nen yenti nena ngi nonu da yokkat len ni touti après dina am moutarde dina am so ki épice viande mo nek nonu ki le purée d'ail la dina am fi curcuma laurier thym mi ngi ci côté beulé ak cumin waaw yaay sét yow lo yoré fofu rek ka def ko ci sa mariné dina am tomate fraîche poivre xorom vinaigre ak touti dewlin ni dal mo ci dem ñu dal di commencer recipe bi ci bismillahir rahmanir rahim tojal leen ko yépp benn par benn ba mu jeex tak da légui nak ma dal di ñew baxal ki bi haricot bi lay baxal ni dama amone ndox bu tang rek bu gëna gaaw mu gaaw la rek da di ci def xorom daal di tej tuuti léegi baax na ni ñu dañ ci ñor bay set yëpp demee bay waaj ñor rek day dindi ko si sauce bi moo koy yeggali après léegi dama koy mariné dañ ci ko ci frigo bi le matin la defar li mariné ko denc ko ba ngoon soogu ñëw nag daal di ko taal gis nga baxal naa ba pare nag mu ngoog waaye doo ko si def ba mu ñor xomm waaw kii mooy kaani bi ma leen waloon kaani chili bi nga xam ne da nga koy daggat ay lamel bu verte ak bu rouge laa am yow bu la neexee def poivron bu la neexee def poivron jaune ak rouge yéenay seet bu leen neex mais bii daal moo ci tàpp moom laa leen di conseillé kaani chili bi ñu dindi doom yi waaw dina am purée d'ail moo nekk noonu laaj la bu mu dëbb ba mu mokk ru mbax moo nekk nii dina am moutarde dina am noqas royal dina am épice viande curcuma thym ak kii ñu koy waxatee curcuma thym ak cumin waaw ak tuuti diwlin yii laa ciy def ñu daal di préparé marinade bi ak soble léegi nag gis nga may daal di def soble bi ci wàññi tuuti di dem ci kii bi waxatee si nen bi liber la waaw nekk noonu daal di ci def noqas royal tolloog ñaari kudd yu mag def ci benn kudd bu mag laaj moo nekk noonu def benn kudd bu mag moutarde nekk noonu def tuuti épice épice biftek mene noonu cumin ak curcuma temps yi nag dama fi am curcuma moo tax moo koy togg mais booleen ko si deful yàqul dara def ci vinaigre def xorom ci poivar donc mariné bu neex daal di ko tëj si kanam daal di ci def tuuti diwlin def si xorom kii bi nag moo tax di ci def daal di ko mélangé yëpp waaw
def mélanger ko mo mélanger ko dal di top sauce bi na ci def touti ki tamit sauce soja faté guéné légi gis nga fi mu nek ni li rek haricot vert bi rek man nga ko nek lek ni ngi saf sap nak marinade bi limay def moy saf pomme de terre bi ba pare on lay def ni soga togu sauce bi légi nak limay def moy da di rosti haricot bi ci dara saf na pomme de terre ba pare day delu wat ci sauce bi après Je vais mettre moi. Ça va être rôti. Haricot vert. Il y a un peu de lait. Haricot vert, il y a un peu de lait. Il y a un peu de lait. Voilà, pour mariner. Je vais faire du top de la sauce. Maintenant, je vais faire du top de la sauce. Je vais vous accompagner. Je vais vous faire du top de la sauce. Je vais vous faire du top de la sauce. Alléni gis nga comme ki tomate yi dama ko dag ay rondel légui rondel yoy lay jël placer ko ni dama koy placer ni yépp ci lay duggal jaune d'œuf bi blanc bi mom dina am touti lu wadde ci souf ni gas bi touti ni la koy def yépp placer ko mu jeex nga koy placer léegi gis nga ngay daadi jël nen ni loon laa koy defee yépp damay daal di suy tuuti xorom ci rek daal di def poobar waaw daal di wàññi gaz bi nag bàyyi ko mu ñor ak gis nga dama koy bàyyi nag feu bu duu moo koy togg waaw gis nga gaz bu ndaw bi laa ko teg wàññi ko ba mu sës bàyyi tàngoor wi rek teg ko nii étouffé ko bu ko defee chaleur bi mooy ñoral nen bi ba mu ñor xom waaw daal di ko tegee nële léegi gis nga haricot bi ma ko teg moom it bàññi gaz bi bàyyi ko muy ñor ndal gis nga ndoxu fatle bi ak tuuti ndoxu haricot bi moo koy togg fa duur wàññi xal gaz bi bu baax
di ko bàyyi muy ñor ndànk waaw presque ñor la sax ma bàyyi tuuti rek ba soble bi gën a bàyyi léegi presque ndox mi perna pos maa ngi sax fële macha allah léegi nag fii boo fi tolloo bu la neexee nga def ci tuuti pince de sucre waaw tuuti rek ndax vinaigre bi moo tax bu ko defee mu mën a nekk sucre salé aw dindi aigreur bi léegi gis nga mel ni tamit ñu ngi ñor bu baax fer yépp taxale naa ko wàññiwaat gaz bi bàyyiwaat ko tuuti waaw léegi gis nga léegi baax na nii nag nii laa ko bëggee man ñor nox yépp ñor noxoom mooy xool gis nga mu def nii daf ci neex waaw ñor ba wow kong noonu nii la war a mel ñu ni sur le plat bi pare na léegi sos bi tamit macha allah pare na neex na trop nag sos bi moom neex na trop togg leen ko waaw sànni ci tuuti sucre nag buy waaj pare nga sànni sa tuuti sucre rek mu bañ bari ba mu ëpp tamit waaw neex na trop waaw frite baa ngi noonu ak ay carré rek comme que si naroon delloo mais naa ko teg à part waaw def naa ci tuuti persil plat bu ñu haché ba mu sew moo nekk noonu moom laa def tam si nen bi léegi xanaa yekk rek ci des seen plat pare na macha allah mu ngo sos bu neex defal leen sur le plat boole koog moom di leen ko yekkal yéen yépp bàyyi wu ma kenn ma ngo toppaleen ko neex na sakkan na yomb na.